مضارب في جميع المجالات formateur dans tout le domaine mu Cheikh Mouhamed Kounta maa ngi ay archive man na ay 300 pass maa ngi ci gërëm tabaarkalla professeur Diallo ñi mu njëkk a yar ñoo dajaloo gis na Cheikh Mouhamed Kounta moom formateur la surtout le domaine boo demee kër gi góor bi ñuy wax Ibrahima Cissé moo ko formé woon jàngal ko mais jàngal ko commerce teg ko tëggee nga ñëw Sébikotane góor bi ñuy wax Jibril gaa yi lekk tënkee bi ñu sant te sax Ndoye Jibril Ndoye moo ko formé woon teg ko fa mu nekkoon agriculture nekkoon ci àll bi ci béy boo ñëwee tabaarkalla fii ñu kees mu nekk ma la nga sëngoon nga jël koo fa dem jaare mu tegoon fa góor gi sant Camara dara ma ko Camara boo jëlee ko dara ma ko Tarawale boo fa jëlee ko dem Kaolack mu defal góor bu ñuy wax Ousmane Tarawale teg ko fa nga jël ko fa ñëw ci waawoon mu jël góor bu ñuy wax Madiara Diouf defal ko fa teg ko fa nga jël ko fa dem ci jamono bu ñu seere yi mu teg Mouhamad Camara defal ko fa teg ko fa nga dem tamit tabaarkalla Mali mu defal fa ay nit boo demee ci liste ba ci archive nationale ñi nga xamante ni ñun premier commandant bi ñoom d'accord na Cheikh Mouhamed Kounta mubarakun fi jami'i majaalaat di formateur sur tout le domaine man Cheikh Mouhamed Kounta moom njiit la woon ci ñaari nit ñi ak jigéen ñi déglu leen. tasala min al-jinni ba'duhum asiru. njiit la woon ci nit ñi ak jigéen ñi may ma tuuti xam nga dama ko jël ko dem dëkk bu ñu wax Kër Ceeku te xam ngeen Kamataan ma dem dëkk bu ñu wax Kër Ceeku te am ko tuddee sama waajur doom ma waxtaan ba pare imaam bi dama Chérif Nay ne ma ñun ñu ngi sant yàlla mais nag gërëm sama maam Cheikh Mouhamed Kounta ma ne ko ci lan mu ne ma yóbbuwoon dund bi kenn du fi doon julli dafa am benn jinne bu fi nekkoon ku fi mos a julli bu nekk rey na la mu ne ma boo demee ci kanam dëkk bi moom ak borom dëkk bi ñu ne am na xam bu fi nekk benn sàmmkat moo fi ne woon xam naa tuba wax nañ ma ko ñu ne ko dëkk bi kenn du fi julli ndax jinne bi da koy tere pour ñu dëgër bopp mu toog rek jinne bi dóor ko tabaarkalla ci bopp bakkan yi ñu sotti bëñ yi ñu sotti mu daal fa dee góor bi teeku ba jéem moo ko teeku te ñëw seeti Cheikh Mouhamed Kounta naka day seet Cheikh Mouhamed Kounta na ko gisoon ndox ma ne nguuru fële mu ne ko mu ne ko jinne bi moo fa jéem ko léegi moo ko fa dugg wax naa moom nag ndax man Cheikh Mouhamed Kounta damaa doon sama Rasulullah daal di jël ko te ndox ne ko isaat naa yéege na fa dem nañ jinn yées na mu ne ko fa damaa ko doon xaala an si tur wala maa ko yow wala yaa ko moom ko yéen na nga xam ne na ma doon ci teg jëm ko da ko boo demee sànni ko fa sotti ko la wut ci dëkk ba jinne bi ko rek dafa jiw ko bàyyi leen ngeen jaamu yàlla doxal seen diggante Seydina Muhammad nee na ko bu jinne bi di départ waa dëkk ba nee nañ dégg nañ kàddu bi leen di wax ne maa ngi dem waaye fi ma jëm bu ma fa kenn fekk maa ngi dem defaral ceeri gàmm dina ma moo tax boole bu dëkk kër Cheikh Kounta bu demee gàmm bu fa amee taraanga ba ñu ci digg daal di jël kon ci la waxee kan moo nekk njiit ci jinne yi ne Cheikh Mouhamed Kounta Thierno Bachir Kounta dafa nga ne Cheikh Mouhamed ba muy sant fii nee na yàlla daal am na ci may ndax jinne yi si saasi ba mu fi ñëw tabaarkalla góor ñu dëgg bi ci saasi tabaxal nañu ci saasi tabaarkalla jinne yi daal am nañ kàttan kon jinne yi tabaarkalla dañu la turkoon waaye ñoom ñu jëmbalu ci Cheikh Mouhamed Kounta ngeen baal ma tuuti ma daam waaye ci Cheikh Mouhamed Kounta Cheikh Mouhamed Kounta góor gi sax si dina dama ne wa dama fi Ndiassane bu yëngu du mu dóor lam yàqu duna am waa yi naa la ko est-ce que dañ koy bàyyi xel bu sëriñ Cheikh Mouhamed Kounta ban numéro la doon soxla ban numéro maa ngi laaj Cheikh Mouhamed Kounta ban numéro la doon soxla ban numéro waaw dama am bu fekkee ne équipe bi axtaar bi parce que ci ruq bi la bokk moo wax ne ana sayyidul axtaar bi fari ana batilu sayyidul axtaar bi fari di asliki te xutbu nag Cheikh Abdou Khadre Jilani nee na benn xutbu ci benn waxtu mun na war 60 univers al axtaar bi yatasarrafu ala 60 alaman al dunya wal axira alam waahid min tilka al awalim mu ne Cheikh Mouhamed Kounta dana ci ñun la bokk ci biir xutbu yi ba numéro la Cheikh Mouhamed Kounta doon soxlay laaj maa ngi laaj numéro bi 10 ban numéro numéro 4 la doon soxla 4 ma dafa yàlla moo tax def naa loo lim nañu daama la mu sax fii Ndiassane ci Ndiassane bu yetudu mooy
tabe la woon jaada yejudu jub tey la ñaata fan tey la ñaata fan ci weeru Saabaan fukk ak ñeent 14 muy jawaab mais bu yejudu cheikh bu ko tabe la mais calculé bu yejudu waa ñaata la 2 waa ñaata la 6 yaa ñaata la 10 jim ñaata la 3 waa ñaata la 6 del 4 ñaata nga 31 3 plus 1 la ñaata nga 3 plus 1 4 kon 31 naa yu mu toog Ndiassane mooy 4 ma ne ma Cheikh Mouhamed Moussa woowu naa dëkk fi Ndiassane taarabu fa chara Ndiassane wa maa lahu miyaaw yéen si yàlla Moussa dafa ànd ak gars yi am problème ndox gars yi ko ci moom fu xeet ak ñaar na ko ñaanal ba mu ñaanee ba mu ñaanee mu waxati ay sa sëñ la mi ngi taxaw Moussa ba xam ni fokkul na le dirib bi asaka man fajara ñu asaka ayna qada ali wa kullu nas nasama waaye ba Ndiassane amee problème ndox ba mu ñaanee ci la daj tamit ma joxal la sibru kàppe rek ma ci kàppe ma ne na si bu ma amee bunta ba mu ñaanee wax dara dina asjar wal ardabu fiina nabul wala bisbihi wa mashayi ba mu ñaanee nag garab yi mel ni ne wërsëg bi tuuru na Ndiassane yëgoo ne document yi ma yor daanaka nee nañu boo xoolee Sénégal booba xaajal 3 parties benn partie bi Cheikh Mouhamed Moussa dafa ko Ibrahima ñu ma àndal léegi nii jël ko Mbour ñu àndoon démb 300 parties bu ñu la waxoon na Cheikh Mouhamed Moussa lu ko yàlla mel ci teraanga maa la détaillé mais xam nga lu yéen wa aasa dalilu ila rahmani rabbina maa ngi ci numéro 4 wa aasa dund na ñaata la dund daje ñaata la 74 de ñaata la 4 la 30 yaa 10 la 30 mu jox la 74 ans 4 taxawatu kon ñu am nga ñaata am nga ñaari yoon 4 mais xoolal boobu ngay wa aasa dalilu ila rahmani rabbina nga yeggul foofu ñun taxaw ko yeggul bay ñu wax Allah ibn Jilaali Mawlaa boo calculé wa aasa dalilu ila rahmani rabbina da lay jox 1774 lan la teg góor gi wa in zaada Allahu faatiru miilaadihi bu fekkee ne nag dañ cee jël nga teg ci Allah 1774 waa fa dund dalilu ceg ila rahmani bi ñu ci mënu man rabbina gis ko boo jëlee 1774 boo ci tegee 76 ñaata la lay jox waaw maa ngi ba amee leeram daanaka ma ne 1774 plus 66 ñaata la ana calcul mental 1774 plus 66 lu mu lay jox 1840 mooy date bu mu gënee àdduna mais jëlaatal wa aasa dalilu ila rahmani rabbina nga jël 1774 ba yi ci tegu lan laa wax Aliou li ma wax bi bu ci tegu nee na wa aasa martaban wa makarim al umrihi Cheikh Tidiane demal continuel Cheikh nee na wa in zaada wa yanmu fi baytiha fa nilqa riha wa fati wa kamalihi boo ci yeggee bàcc ko yegg ma mooy lu mu dajale mu Cheikh Mouhamed Moussa ci teg nga lu mu dajale ci xam-xam lu mu dajale ci leer boo calculé bàcc way ma waa ñaata la 6 yaa 10 jim 30 1040 ay 70 nga jël xaar 5 nga jël waa ko nga ci mu nekk 6 da lay jox 140 plus 1774 lu mu lay jox 1914 ñu dara bu génne àdduna moo tax ba xasida ngay jeex ci lay daane ma ne Cheikh Mouhamed Moussa di mën a kàlla sa bopp ma wax la ci sax benn Cheikh Kéré waaye bu ma tëjoon yow ci néeg bu ñu génnee nga xam ne góor gi am na lu ma nàmp ci moom am na ñu wax ne lettre bu jëlee woon ci Cheikh Yàlla ba ak bàq xaruf yi ñeenti xaruf la mu toog na ko tuba mën na doon sama ba Tawraat Injiil Zabuur Furqaan am na ñu la déedéet du ñeent yàlla ñaata fan la bind àdduna bi juróom benn fan suuf si nag ñeent waxadara bi yaa waata fi àllaati ayam saba ak shaayilin kon kat taxawal mais am na ñu la déedéet juróom benn fan yooyu nga xamante ni ci la yàlla bind suuf si léegi bu ma jëlee woon ci Cheikh Sidiye Baba juróom benn xaruf la loolu bu ma duggal suñu yëpp nga xam ne am na lu wax ci góor gi kon tabaarkalla mbokk yi kontaan nañu góor gi neen sama baay neen suba la gàtt na nee na nekkatu gàtt na waaye ci lu ji la bokk nekkatu gàtt na waaye ci lu ji la bokk dafa am na ñu ay taalibe yu jóg ko bàcc dem ndaayaan naan ma kër gi
fu ñu ni ñu defee nag tariixa yi ni ñu def man baax ne ko gàtt mu baax ci lu jub la bokk de sum baax la xasiru lakin na xam na dara ma ne ko boo ko génnee ci lëy bi xam ma ne ko te yow ne képp ku bëgg a yegg ci Rasulillah jaar ci ñoom góor gi nee na sama papa nee na maa ngi daan nee na boo dégg nee na jiw yu yàgg na ci jafe-jafe yëpp déglu ko waaye ba ci soxla duggee la ko publicité kon sax rek xam nga yàlla def soo fexe yàlla barkeel lu ma préparé woon ci moom bëri na maa ngi bind benn téere ci moom ñu koy tàppee maa ngi ko tuddee naa ko moo fi asaare Cheikh Mouhamed Kounta lu bëri